détermination am engagement ànd ci ak responsable Mimi 2024 yëpp ànd ci aussi ak le collectif des 28 ñu aussi félicité waa diaspora ñoom it seen taxawaay rafet na vraiment ñu xam ne ñun ñu ngi ci champ politique bi pour continuer di xeex li nga xam ne moom la ñu war a xeex taxawal suñu démocratie tey ñëpp a ñuy voilà ñu xale yi wax kaañoo ñëpp kenn mësta gis ñuy tirer un candidat au hasard kon kay la ñu waroon a def mooy ñu bàyyi lii yëpp 190 yi retiré woon seen fiche ñu def ko ci benn mbuus rek tiré ne kii mooy président de la république mu jeex kon loolu mooy li nga xam ne vraiment moom la ñu leen bëggoon a wax ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax a baax julli ci sangu-sang yi wax ne li ëpp solo mooy fekkee comme fekkee nañu yal na nu yàlla may kattan ba nu continuer li nu war a xeex parce que nag combattant amul âge amul sexe da ngay taxaw la nga war a bañ nga bañ ko voilà loolu it ma woo ci la jeunesse sénégalaise dafa war a mobiliser wu les femmes sénégalaises dañu war a mobiliser wu lii nga xam ne Macky Sall moo ko bëgg a imposer ñu bañ ko ba tëdd voilà ak lum ñu jaral ñun en tout cas lum ñu jaral danañ ko war a def dinañ ko def bu ko jaralee moom mu labaje ay élection ba candidat am jàll dinañu jaral lu ko raw pour que élection yi jaar yoon maa ngi leen di gërëm di leen sant